defal na leen suppu naajo tey ak tartu naajo pour weeru koor bi ku ko bëgg a xam wala nga mën ko da nga ñëw ci école Cissé Salah téléphone mi ngi nekk 33 865 14 58 bon appétit bon ramadan. Bon appétit et bon ramadan à vous Ali Baba Gueye ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi foofu ci école ceci cela Bijou gis nga Ali Baba Gueye toggal nañu suppu naajo à sa façon. waaw suppu naajo à sa façon ak tarte bi tamit gis naa ko Marie Christine dañu na lu neex waaye comme te ci koor gi la ñu nekk du ma ko jéem a commentaire yenn commentaire yu métti te du ma ko xuloo damay muñ rek ba ndogu jot te bon appétit bi ngay wax nit ñi bàyyi ko parce que fi mu toll nii xam naa ne xiif bi même su commencé gul sax ñi ngi koy commencé xalaat mais lii joxe na lu neex joxe na loo xamante ne li boo ko defee ndogu daal moom di nga mën a tenir journée bi. justement suppu naajo bi moom pour ndogu lañ ko def xam nga nag période bii ñu nekk nit dafay soxla ndox torop te naajo dafa am vitamine yoo xam ne dafa baax ci nit vitamine yoo xam ne lu ci ëpp doon ndox goo xam ne ku ci woo suba ba ngoon boo naanee lii di suppu naajo bi ndox bi nga manqué woon toute la journée dina tax nga amaat ko te si tamit tarte naajo bi baax na ñu koy xëddee. dina xam nga naajo dafa consistant dina tax tamit waxuma doo xiif sax pendant toute la journée mais au moins li nga naroon xiif du amee noonu ndax naajo dafa am vitamine yu bëri Bijou. Faty dafa amul lum la bëggoon. waaw man xam nga en général fii boo gisee bu ñu toggee supp ñun dañuy gis légumes yi si biir mais moom dafa mel ni daf ko boole wal ko. lan moo tax parce que fii boo nee tamit supp ñun bu ñu ko gisee dañ naan lii du supp. parce que fii ñun la ñu xam mooy supp bi nga gis naajo si biir ñoom carotte. gis ñoom yàpp mais non seulement lii mu def nii bokk na ci ay création ma kii di Ali Baba Gueye mais tamit le plus souvent boo leen seetloo supp bu ñu jël baxal ko def ci ndox ak ñoomin seen genre googu noonu du la mën tenir le plus souvent nit ñi dañuy naan supp boo ko naanee da ngay gaaw a suux mais noonu ngay gaawee waatee xiif te ci période weeru koor la ñu nekk nii actuellement moo tax mu indi supp naajo beneen version comme xam nga def ko genre puée machine bi mu ko defee ku ko amul ci sa kër sax mun nga utiliser lii di fouet boo ko baxalee ba naajo bi ñor il faut que naajo bi ñor nag ba naajo bi ñor mun nga jël lii di fouet nga bati ko ba mu truc te tamit supp naajo bi tamit ku mu neex mun nga ci def yàpp mais boobu day fekk ne yàpp bi dafay ñor xomb ba lépp mun a àndandoo Bijou dëgg la. gis nga plat bi nu mu tudd ci français. nu mu tudd ci français yaaw nag yow dangaa ñemee dugg ci oto yi yàq. naajo da la bëgg a laaj en français. naajo la bëgg a laaj en français. naajo. ay Marie Christine ndax naa la xam naa ko citrouille. non jaaw bi waru ko woon xam. bon soupe à la citrouille lay doon. voilà c'est ça. non waru ko woon xam ndax tey moom di ko perso bi dañ ko waroon def en avant. yàq xam te partie boobu ñëw tey man maay nekk ci beneen côté bi. mbaa du yaay prof bi. mais bon balaa ñoo egg ci di ko perso dañuy ànd ak suñu nutritionniste bi di Marie Gueye mu wax ñu lu baax ci citrouille wala naajo comme nu mu leen neexee rek. donc naajo dafa baax ci kan la baax précisément ci borom asthme parce que naajo dafa am vitamine C te dafa am yeneen xeetu cafka yoo xam ne daf lay aar contre asthme ou bien ku am asthme booy lekk naajo mais fu nga lekk ci lu bare environ 400 grammes par jour n'est-ce pas boo ci lekkee lu bare noonu day calmer asthme dégg nga naajo baax na tamit ci jigéen vis-à-vis yeneen xeetu cancer précisément canceru utérus bi waaw bu ñuy lekk naajo xam nga naajo dafa am vitamine C nu ma ko waxee sànq am na provitamine A yooyu façon farñeent yëpp dañuy xeex cancer dégg nga moo tey naajo baax weeru koor moom mun nga lekk naajo boo ko amee mun nga ko baxal nga lekk dégg nga mun nañ ko def ci soupe xam nga naajo mun nga ko soupe mais c'est que ñun soupe du ci suñu aada mais il faut que ñuy jël soupe parce que soupe daf ñuy indil ndox bu bare daf ñuy indil ferñeent daf ñuy indil ay cafka yu bare ah soupe dafa baax dégg nga surtout ci weeru koor xam nga dañu soxla ndox waaw dañuy naan ndox yenn saa yi du doy mais booy naan soupe day compenser day compléter soupe ndox boo soxla dans la journée.
jaajëfal bu baax kii di suñu nutritionniste bi di Marie Guèye Bijou mu mel ni Marie Guèye daf may fekk si ci li ma wax rek waaye man nag daanuma daan nekk lekk naajo mais Marie Guèye lu mu wax nii ci naajo tax na man dinaay faral di lekk naajo ndax naajo dafa am ay vertu yu bëri Bijou lu ci mel ni dina yokk suñuy yax dëgëral suñuy yax surtout yaxu xale dina defar tamit lii di bëñu xale naajo ñu koy faral di lekk dinañu am peau bu baax teg si tamit dina defar seeni bët dina leeral seeni bët ba duñu màggetee ak yenn xeetu feebar yi ci mel ni cataracte ak ñoomin seen naajo tamit dafa am fer ba tax nañu leen koy diggal ngeen koy lekk ci weeru koor bii ñu nekk ndax naajo dina tax lii di sang bi dina daw normalement ci suñu veine yi naajo tamit dafa baax ci jigéen yu wéeru yi ndax dafay développer lii di seen fœtus bi teg ci tamit bu ñu demee bay accoucher duñu am yenn problème yi naajo tamit comme ni ma ko waxee sànq baax na ci peau ndax boo amee ay plaie ay góom dina gaaw cicatriser wu naajo tamit ci gis-gis yenn scientifique yi doon na loo xam ne dafay faj diabète ndax dafay wàññi lii di taux glycémie bi nga xam ne mooy nekk ci biir sang bi teg ci tamit dem nañ ba ne ñiy faral di lekk diabétique yi di faral di lekk naajo dootul jarati sax benn instant ñuy def lii di injection insuline bi ñuy piqûre le plus souvent ci gis-gisu yenn scientifique yi naajo tamit comme ni ko Marie Guèye waxee dina la musal ci yenn xeetu cancer yi yu ci mel ni cancer prostate cancer du sein ak lii di cancer col utérus ba tax na maa ngi digal yéen ñi duñu seetaan la boo leen mënee ngeen di defal supp naajo ne serait-ce que 2 fois par semaine ci weeru koor bi dina tax vitamines yu bëri yi ngeen di perdre ngeen di ko mën di ko retrouver waat Bijou. Marie-Christine mu mel ni naajo am na solo même si ñun parfois dañ koy jël baxal ko rek noonu def ko mu nekk légume comme yeneen légumes yi wante ak vertu yi nga xamante ne am na ko yëpp yaakaar naa ni war nañ gën a yokk consommation bi que mu nekk weeru koor bi nga xamante ne dafa yokk suñuy vitamine yokk ndox bi nga xam ne soxla nañu ko mais en dehors aussi parce que maladie yi nga xam ne moom la lay éviter dafa bëri te man li ma ci gën a intéressé sax mooy cancer du col de l'utérus bi nga xamante ne daf koy éviter ba doo ko am parce que boo dee xool boo deful vaccin bi tu es exposé toutes les femmes sont exposées donc nañu faral di lekk naajo pour feebar boobule bañ ñoo dal jërëjëf ci supp naajo bi nga ànd ak information yi jërëjëf à Marie Guèye aussi ci leeral yëpp ñu àndil léegi nag ginnaaw information yi ñu leen àndil en français la une des journaux dañuy jàll ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc di wolof.